واجلب لمن يقرأ خير مراد واسلك يا رب الورى خير مراد. Mourad TV baatu ndigal bi jëmmal jubal leeral ak ñoŋal. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel rajo Touba Fall FM fréquence 105.5 Mourad TV ci biir réew ak ci bitim réew di wax ni na ngeen wéy di abonné ak a partagé loolu dina tax liggéey bi gën a jëm kanam te li nga xam ne moom ngeen soxla rek lañ leen di jox doole ji moom moo di ngeen abonné ak a partagé ak a sem loolu tax liggéey bi gën a jëm kanam nuyu bu baax a baax ak a ziare mbokki auditeurs yi auditrices yu rajo Touba Fall FM ak Mourad TV nuyu bu baax a baax njabootu maam Serigne Touba Khadim Rasoul ca bopp ba Serigne Mountakha Mbacké xalifa général des Mourides ñaanu ko suñu borom guddal fanam te wéral cëram waaye noonu lañ koy ñaanale taaleen bu mag ba jàmbaar ju mag ja muy maam Serigne Fall muy Serigne Amdi Khady Fall ñaanu ko suñu borom guddal fanam te wéral ay cëram waaye noonu la ñuy ñaanal bu baax rek Serigne Cheikh Fall borom dëggal borom taxawaay bu rafet bi yàlla ko yàlla guddal fanam lool te wéral cëram mboolem jëppootu seen Cheikh Fall bàyyi góor mboolem buntu kër yi maam Serigne Fall yi fukki buntu kër yi ak benn seex si ak doom yu seex si ñoom ñëpp weeru koor seenu ko jaamu yàlla dañuy gën a yokk seen jaamu yàlla mi man ne jullit juróom rek ci ay farata ñoom ñoom Baye Fall yi li nga xam ne mooy ak togg ndog mooy seenu farata di ndokkeel baax a baax mboolem ñëpp maam Serigne Fall yëpp xareet yi soppe yi wóllare yi ñoom ñëpp ñu ngi leen ziar waat bu baax a baax mu tollaa xam ne fi ñu toll nii ñu ngi ci cëppaandaw li nga xam ne mooy koor gi nga xam ne taxawaayu rafet yoo xam ni njabootu maam Serigne Fall gi def nañ ko ñoom ñëpp ñu ngi leen ci jaajëfal bu baax a baax di ñaan yàlla ñu fekk koy at yu bare bari tey nag ñu xëy si tey di njabootu maam Serif Assane Fall naaru Kawsara mu maam Serigne Fall Lamp Babel Mouridina nekkoon fi xalifa maam Serigne Fall nga xam ni ay taxawaayu rafet yoo xam ni amoon na ko ci ëttub maam Cheikh Ibrahima Fall tey tax moo tax ñu seet si leen tey xalifa bi nag mooy xalifa général de Baye Fall muy sëñ Amdi Khady Fall ñaan ko yàlla suñ borom guddal fanam te wéru ci ram ziar bu baax a baax mboolem njabootu sëriñ Amdi Khady Fall gépp kon mu tollaa ci kanam tuuti dina fas yéene jokkook ay kilifa yoo xam ni seen xam-xam day màcc ci wàllu li nga xam mooy liggéeyu maam Serigne Fall bi ñu ngi fi nag ci mbaar mi ak yeneen section yi nga xam ne muy section yi nga xam ne am na solo bu baax a baax mu jëm ci wàllu doxalinu li nga xam ni mooy li nga xam ne tamit mooy logo yi nga xam ne ay pàcc yu yaatu lan ko def te kenn ku ne parti bi nga nekk yaa ngi ko fees del matal ko sa kon mu talaa ci kanam tuuti dinañ am yeneen kilifa yoo xam ni dinañ wax ci li nga xam mooy kuréel kenn ku ne sa kuréel gi nga xam ne moom nga àndal ak rajo Touba Fall FM fréquence 105.5 Mourad TV kon xam naa ci kanam mu talaa. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. kon ñu ngi leen delloo ziar bu baax ñu mboolem waa Al Mourad TV Touba Fall FM di leen jaajëfal di leen sant bu baax di leen dalal jàmm ci liggéey bi. bëggoon nañoo xam tamit doxalinu liggéeyu maam Serigne Fall fii ci kër sëñ Amdi Khady. waaw doxalinu liggéey bi moom mooy doxalinu murid saadix di doxalinu lislaam lépp dañ koo teg ci xarala ak yar ak teggin xarala gi mooy organisation boo xam ne bu mucc ayib la boo xam ne dañ koo def ko ay pàcc yi mënees na koo lim ci xarala googu pàcc yi mooy am na lu ñuy wax commission mbaar mi am na commission waañ wi am na commission teeru gan
am na commission matt mi am na commission gétt gi am na commission fees am na commission boo xam ne sax maanaam événement yi xew te bu sëñ bi nekkee ci liggéey bi ñenn ñi nekk ci ba duñ ko tal ñu tànn ñoo xam nag lu xew rek ñoom ñooy dem am na sax commission boo xam ne commission barabe lañ ko tuddee ndax dund ak dee ñoo ànd buñ nekkee ci biir liggéey bi soo amee sax ñoo xam ne dañoo ñëw ñu indi leen ñu jiitu ji wàcc liggéey boobaa dañoo sàkk commission boo xam ne moo leen di gunge yóbbu ko ci barab yi teewal fa sëñ bi am na commission bernde tamit commission bernde am na commission yeesal ak yeneen commission yu ma limul ci xarala gi loolu la dama waxoon ne ni ñu ko organisé ci xarala ak yar ak teggin bi yar ak teggin yi mooy teggin yi ñu gërëm yi ñu xamee yoonu murid muy yar ak teggin yoo xam ne dafa lalu ci jaamu yàlla nga koy def te boo ko defee suñu borom fay la ci muy jikko yu tedd yi nga xam ne nii taalibe bu nekk war na ko làmboo mu dëppoo njàngalem Serigne Touba mooy dal gi mooy dal gi mooy déggoo gi mooy yar bi mooy lépp rek lépp daal dañ koo booleeg maanaam rafetal da ngay liggéeyal sëriñ bi waaye da ngay dox ci yar ak teggin lépp daa war a yiw lépp daa war a dëppoo yar ak teggin noonu daal moom lañ organiser liggéey bi amul xuloo amul xeex amul xëccoo amul ngistal amul wanew lépp daal da nga koy def ci kaw li ci seen bisof bay ak borom yàlla na suñu borom nag boo koy liggéeyal day seen du bayam fokk da ngay yor ndab lu set loo xam ne loo jëf mu defal la ko ci loolu mooy yar ak teggin bi. gis nañ tamit àjjuma bi passé taxawaay am na solo ngeen dem diwaanu Njaaréem lu waral loolu. waaw xam nga àjjuma bi weesu sëriñ bi dafa joxoon ndigal wax na nanu dem Njaaréem toggee fa ndogu yi kon dem biñ dem Njaaréem ci ndigal la lal ab taalibe nag am sëriñ bi digal ko rek mu jëfe ko te jëfe ko ci saa si te bañ a taamu ndigal te bañ a dingat ndigal bañ a linkaar ndigal yàlla tax bi ko sëriñ bi joxee jëkk ci kilifa yi wax lañ ko ñoom ñëpp kilifa yëpp dañ koo rafet xamal ko ne ko ñun daal yow la ñuy diglu boo ñu newoon ñu dem beneen dëkk sax bu dul Tuubaa Njaaréem togge fa ndogu danañ dem beneen dëkk togge fa ndogu ñëpp nag biñ ko waxee ba noppi tamit ñoom ñëpp noonu lañ ko jëfee moo leen kilifa yëpp dañoo ñëw Njaaréem ñu togg fa la ñuy togg ñu teewee ko ba waxtu jot ñu àndandoo ñëwaat Touba lépp tamit am na ci jàmm am na ci dal am na ci yar ak teggin loolu Njaaréem moom noonu li ko sabab dëgg-dëgg nag mooy bu baax bi nga xam ne nii moo ci joxe ndigal dafa sàmmonteeg ñaar dafa sàmmonteeg ndigal sàmmonteeg kóllëre ndax ku am kóllëre la boo xam ne da ngay sàmm kóllëre ba ci yoon yi ngay jaar sax booy génn yoon yooyu da nga koy fonk ba doo ko teggi moom asamalaaj nag ab dëkk ak nit ñi nekk ci dëkk boobu ñeewante gi ñu ñeewante waa Njaaréem ak yërmande gi nekk ci moom mu xam ne ñii kat ndogu yi dana leen dimbali dana tax ñu liggéeyal Cheikh Ibrahima dana tax ñu liggéeyal yàlla looloo tax ñu ñeewante leen ndax kóllëre gi ñu sàmm ak ñeewante boobu lu jar a bàyyi xel la ci jëflante doomu aadama bu ko defee ñëpp xam nañ ne loolu mun ëppoon naa bañ a def ñëpp sant nañ ci dëkk ba dundaat na mel na ne dëkk ba noyyiwaat na dafa nekk ñëpp rafetlu nañ ko ba ci waxuma la sax taalibe yi fa nekk tey ay murit waaye tijaan yeeg ñëpp ñi fa nekk ñëpp rafetlu nañ ko autorité yi rafetlu nañ ko te ñëpp gis nañ ci seen bopp ndax boo xoolee rapport économique bi loolu am rek ci transport bi xeetu transport yëpp muy Jakarta yi ak taxi yi ak transport interurbain bi nga xool tam ci jaaykatu ñam yi grossiste yi ñi jaay daara alimentaire yi jaaykatu nen yi jaaykatu siw yi jaaykatu paan yi jaaykatu fëgg jaay yi
bitig yi wër kër Cheikh ak Médina Fall ñun ñëpp daal boo ko xoolee da ngay xam ne sëriñ bi moom borom yërmande la te day dimbale. daa mën a cosaan li daa ñëwaat. cosaan ndogu ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall daa ñëwaat. waaw cosaan ndogu li daa ñëwaat ndax ndogu li ci njëlbeenam dafa mel ne ci li ma ci jot a wax dañ daan jóge kër Cheikh di ko togg di ko yóbbul bu baax ci kër gu mag mel na ne nag loola gannaaw 1916 la amoon ndax ci li ma jàpp ci taarix maam Cheikh Ibrahima ñu ngi jógee Kees 1916 fekk si Serigne Touba Njaareem ndax moo ko woon ne ko ñëwul dégg naa ne keroog bi muy dem sax ci tool yi la jógee àllub Daaru Bayra boobu jaaraatul sax kër Cheikh dafa tëb kër Cheikh bi ko Serigne bi woowee rek jaaraatul këram noonu la teggee ñëw Njaareem 1916 la fa ñëw kon ndogu yi gannaaw 1916 la war a taw. xam naa looy soññi suñu mbokki taalibe yi rek. waaw mbokki taalibe yi nag li ma leen di soññ mooy ñu xam ne liy des ci àdduna bi liggéeyal Serigne Touba rek moo fi des liggéeyal Serigne Touba rek moo fi des kon li ñu war a njëkk a xam mooy benn leer kese moo des ci àdduna muy leer bi nga xam ne nii mooy jollee foofu Touba loolu nag ñun ñëpp ñoo war a bokk sàmmandoo ko sàmm loolu te xam ne buñ ko ñàkkee rek daanaka àdduna tukki na buñ ko xamee ba noppi nag ñu xam ne fii leer gi nekk kat sëriñ dafa am lu mu fi woote mooy liggéeyal ko ngir yàlla liggéey boobu nag dañ ciy dëggal da nga koy sellal boo ko sellalee ba noppi nag di ngay yaakaar am pay ki nga xam ne nii moo ñu liggéey loolu muy Serigne Touba waaye liggéey yi Serigne Touba woote bëri na waaye nag dafa am na suñu maam waxoon moom moo waral ndox moo waral kenn ku nekk war a fonk ndox yi moo xam ne ñaari minute yoo xam ne bu gaaw yóbbu góor yàlla ci boromam la mooy ñeme tuuma ak joxe ñam ngir yàlla nag dara gën ko rëy ci biir joxe ñam bàyyi ba weeru koor togg ay ñam yu sell yaatal jox ko yóbbu ko Serigne Touba ci boppam yaatal ko yenn yi day dem ci kër doomu Serigne Touba yi yenn yi day dem ci kër seex ci kër sët yu mag yi yenn yi day dem ci kër seex yoonu murid yi yenn yi day dem ci daaray kaamil yi yenn yi dem ci daaray alxuraan yi yenn yi dem ci barabu jàngukaay yi ci des su ci ëpp nag dañ koy séddale ci biir néew du doole yi kon nag dabe ndab boobu maam Cheikh Ibrahima woote woon tey jii ci weeru koor bi la gën a am solo la gën a yàlla moo tax nag ñu ngi wax bokku taalibe yi nga xam ne nii ñoo am yaakaar te ñoom la seen yaakaar nekk ci maam Cheikh Ibrahima wala ñu koy safoo wala ñuy ay wëllëre dañ xam ne liggéeyu weeru koor du jar a waajal la du ay caaxaan liggéey boo xam ne la bu doy waar la boo xam ne la ca nekk lépp sax kenn mënu koo misaal nit nag bu fekkee dafa am loo xam ne dañ cee nekk te gëm ko dañ ciy dox bañ a geesu te bañ a taxaw mbokku taalibe yëpp daal di leen woowaat ci ñu bàyyi xel weer wi di ko fonk ko bu baax jàppee ko ni ko mag ñi àndoon nag maam sax nga jàppee ndax booy xool yi liggéey gën a rëy ci yoonu Baye Fall liggéey weeru koor gi la di ñu sant bu baax di jaajëfal. La ilaha illallah. jërëjëf Moutala Sow sa Touba jërëjëf mbokk yi nga xam ñoo ñu bàyyi xel rajo Touba Fall FM fréquence 105.5 ak Mourad TV ni leen ko waxee woon léegi rek sëriñ Maam Lamp moom Touba Toul muy ku nit ku baax nit ku sell nit ku laabir waaye nit koo xam ne ku bëgg doomu aadama macha allah waaye nag sëñ Maam Lamp ñu fekk la fii ci mbaar mi dafa mel ne yaa jiite li nga xam mooy mbaar mi ginnaaw bi ñu la nuyoo baax ci yàlla ci weeru tedd yi nga xam mooy sa weeru maam wi di ñaan yàlla lépp lu ci waay def rek yàlla na ko suñ borom nangu bàkki maam Cheikh Ibrahima Fall dafa ma ne fii njëkk ma maanaam promotion li nga xam ne mooy koor gi dafa ma ne koor gi moom ñun Baye Fall yi day mën a ñun toggum dogu farata ci ñun bu ko defee ñu ñëw ci li nga xam mooy mbaar mi ak organisation bu am solo bi nga xam ne moom nga def ci kuréel gi nga xam moom nga féete muy ci mbaar mi. soxna si waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
ginnaaw bin la fayee nuyoo di jëfandikoo ndigal rek mooy amoon ndigal loo xam ne dañu ko daan jëli si sun sang bu tedd ba sunu yaakaari tey ëllëg muy sëriñ Amdi Khady Fall maam Cheikh Ibrahima Fall ndax loolu la yàlla dogal mu daan wax naa dee leen ma ñaanal waaye balaa ngeen maa ñaanal nag dee leen ma jiitalal sama ñaari kilifa yi sama kanam muy sëriñ Mountakha ak sëriñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbenda waaye nag yàlla indi ab dogalam ci sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbenda kon ginnaaw bi ñu ñaanalee sëñ Mountakha mu yàgg lool te ànd ak wér ñaanal sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbenda sëriñ borom yokk ay xéwalam ci àjjana gën a kawe waaye di ñaanal ki nga xamante ni mooy sëriñ Amdi Khady Fall mi fi wuutu toog jotaayu maam Cheikh Ibra ñu ngi ñaan suñ borom defal ñu kéemtaan ci fanam wi di ko ñaanal mboolem taalibe yeeg yëpp rek xam naa ne ginnaaw nuyoo boobu bu ñëwee ci laaj bi nga laaj ci tënk rek togg ndogg ci Baye Fall moom farata la togg ndogg ci Baye Fall farata la ndax ndigal la loo xamante ni defe naa ne ñëpp dégg nañ ko ci Baye Moustapha Seck dégg ko ci yeneen waxtaankat yi muy ndigal la loo xamante ni ci sëñ Touba la jóge ñëw ci maam Cheikh Ibrahima Fall ñu di ko def nag diir ba mu jotee ndigal la ba yàlla dogal mu tàbbi ci loxol sëñ Amdi Khady Fall ci magam yu baax yi nga xam ne jaaroon nañ fi ak waajuram yi fi jaaroon nga xam ne daf leen a wuutu nga xam ne ci ay kilifaam la tàmbalee ci ay waajuram ñëw ba ci magam yi ba yàlla dogal tey muy daal farata la daal ci Baye Fall yëpp incha allah. jërëjëf sëñ Maam Cheikh ñi ànd ak rajo Touba Fall FM 105.5 ak Mourad TV ñu ñëw ci fi nga xam ne moom nga jiite muy li nga xam ne mooy mbaar mi ak association bi nga xam ne def nga ko ci mbaar mi. waaw comme noonu la ko waxee rek yàlla dogal na ñun ñoo jiite mbaar mi ànd kook sunuy doom ak mboolem taalibe yi mbaar mi nag jiite gi mooy sëriñ bi nga xam ne yàlla dogal na lim dogal ci sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbenda dafa joxe woon ndigal ne nañ yokk passif bi nañ yaatal yooyu moom mooy li nga xam ne moom la njëkkoon a wax moo tax bi ñëwee liggéey bi am ñu ko yore woon am ñu nekkoon ci seen loxo ci at yi weesu ñu ne ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon nañ leen jël tabbalaat leen ci biir liggéey bi ñu jëlee tabb ma danoo jël ku ñuy wax sëñ daam bokk ci waa njabootu sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbenda taftal ko ci man boole ci sama yeneen doom yoo xam ne njabootu sëñ Amdi Yaasin suñ baay ñu tuddee Baay Jiili ak ñeneen ñi nga xamante ni ñoom lañ taftal muy taalibe yi fi nekk nga xam ne dañoo ut ay badge yoo xamante ni mooy war ne firndeel na ñii ñoom ñooy saytu wàllu mbaar mi comme noonu nga ko waxee nag mbaar mi ñun liñ ci amee mooy bu nu rappelé fële ci fajar gi ba yóbbu ko ci waañu ba togg ko ba mu sell soxna itam di ay jàmbaar lool ba mel ni mu war a mel suñ ko muuree ñun suñu responsabilité foofu lay tàmbalee nga xam ne ñun dañuy yenu indi fii ñu réemale ko ci mbaar mi li nga xam ne mooy ndawalu ginaar yi ñu ber ko ne fii la tàmbalee fii la yem li nga xam ne mooy ndawalu gàtt yi ñu réeme ko ne fii la tàmbalee fii la yem su yàlla dogalee ba lim bi yëpp mat ba yokk yi ñëw yi nga xam ne ak njabootu bopp lañ koy def ci yeneen kër yi ba ñu compter ba bés bu set dina nekk téeméeri bool ak fukk ak benn budul kumte boo ko boolee ak ñetti super yi loolu lay doon bu ko defee ñu def rapport bi bind aw kayit bu ko defee yóbbuwaat ko ci jëwriñ ji xamal ko ne ko kat bool yëpp yemb na bu ko defee sang yi egsi ñu mel sëñ Sall Fat Saw ak i rakkam ñu joxal ndigalu sëriñ bi jotli ay cantam jotli ay ñaanam soññeewaat pour li ci kanam bu ko defee ñun ñu yëkkati bool yi soo ko génn nag séparé liy dem njaareem ndax bu dul bisu comté mi ngi nekk 28 lay doon ak super bi muy 29 bu ko defee buñ ko génnee rax ci ndawalu ginaar yi Serigne Djili Fall mu sëñ Mourou Amine tam moom la ñuy wax ne ko sa kiiwu njaareem kat mi ngi nii bu ko defee daal di ko koy jébbal ñu yëkkati loola mu dem njaareem bu ko defee leneen li ci des nag ci la ñuy génn nag mu jëm moom mooy jëm Touba bu ko defee nag bu demee ba génn mbaar mi nag ba génn mbaar mi ñun moom suñu responsabilité foofu lay yem bu ko defee am na beneen équipe boo xam ne nag ñoom bu demee fële ci wàllu sëriñ ba ñoom ñooy farewoo wàllu séddale gi waaw loolu daal ci gàttal xam naa ne boo amee beneen laaj rek ci gàttal boobu moom mooy li nga xamante ni noonu lay demee. dafa mel ne aj muy bi passé njaareem ngeen dem ñu xam ne tamit njaareem mooy cosaanu ndogali. waaw xam nga sëriñ bi moom dafay ku am kóllëre ndax ci tàmbalib liggéey bi dafa waxoon ne nañ ko commencé fii ci Baye Fall gi waaye nag ajuma yi moom maa ngi xool ba xam ñun moom naka jekk njortoon nañ ne ajuma ji moom dina kii kóllëre yi xamuñu woon nag ban ajuma la ciy doon moo tax bi mu demee ba weesu ñetti ajuma yi ñu jàpp ne kon yu mujj lii lay doon waaye sëriñ bi ku ko xam ko ne
xam ne ku yeesal kóllëre la nitu kóllëre la li nga xam ne waa Njaareem tàmmoon nañ ko miin ko bu xëyee jógee fa rek ndeysaan am na nu mu defoon ci waa dëkk ba moo tax bi mu demee wax dëgg yàlla mbégte la. ñu ngi doon jàmbat waa Njaareem. waaw moom kay dégg naa sax ci koo xamante ni mel na ni ñaxtu na ba wax ne fulku bi lañ amoon ak ndogu yi comme ndogu yi dem ñun waa Njaareem dañ seetaat suñu bopp waaye nag sëriñ bi dafa mel ni dafa yëg loola ci baatin moo tax mu dellu si ko foofu Njaareem ndax sëriñ bi li ma lay wax ci kóllëre gi yenn saa yi njaboot gi daana leen defarloo ab añ bu baax nga yaakaar ne kilifa gu mag moom la koy defaral waaye ñin koy defaral bu ñëwee yow boo leen xoolee sax da nga naan ma sëñ bi nekk ñii la doon defaral kii bi waaye lépp kóllëre ko waral loolu moo wax sabab nag mu delloowaat ko waaye nag ëppoon naa ñàkk a def sëriñ Amdi Xadi saa yu la digalee soo ko defee rek gis li tax mu digle ko mboolem ku teew Njaareem keroog di nga xam ne lii moom ëppoon naa ñàkk a def xol yu seet yi ci Njaareem ak waa tam wàllu koom-koom bi nga xam ne soqaliwaat na ko Njaareem ak ñaan yi nga xam ne nit ñi ñoo ko ñaanal ndax man gis naa ci ab ku doon jaay koo xam ni gis naa ko muy ñaan yi yéene ne sëñ Amdi Xadi Fall yàlla na fi yàgg te wér xam nga boobu jaaykat kon dafa mel ni gis na boppam ci kii gis na ci boppam moo tax daal biñ ko yóbboo Njaareem wax dëgg yàlla amaan na ci mbégte bu baax a baax foofu it nam daan def rek la def dafa yokk lim bi waaw dafa yokk lim bu am solo sax ñoo xam lim bi waaw keroog yóbbuwaat na ko ba téeméer ak juróom-benn muy 166 biñ ko boolee moom la yóbbu woon fii ci Touba bu mujj bi 139 la woon muy téeméer ak fanweer ak juróom-ñeent waaye gis nga ne bañ demee fee yokkaat na lim bi te it nag nañu xam ne yéene ji moom ndax moom li may wax rek sëriñ Amdi Xadi yàlla dafa dogal dafa plafonné bu ñu wax xalifa gi moom xam naa li muy jàpp ma ne dina yokk ci moom lu bari xanaa aw turu xalifa général de Baye Fall moom lay yokk ci moom waaye moom fa mu nekk moom xanaa ñun ñooy ñaan yàlla fekk ko fa waaye moom dafa plafonné fa mu nekk kawe na lool ñun kay nañu ñaanal dimbali ñu ban mën a jéem a fekk fa mu nekk waaye moom fa mu nekk moom plafonné ndax su ma juumul ci njaboot gi am na ci koo xamante ni daaw ñëw na di ko tàggu bi ñu jógee ndogu ya ne ko damaa bëgg a dellu daara ja ne ko waaye nag nit ñaa ngi ñaan ak a gërëm ak a sant bu baax keroog dafa mel ni lu ko def aal ne ko yëfi doxut te booba juróomi téeméeri bool lañ togg ajuma jooja mu ne ko yëfi doxut ndax lii bésu set la war doon ci weeru koor yi kon nag su fekkee ne lim bi àggu ko fa nan ko ñaanal mu yàgg te wér rek waaye xam naa ne moom sagub l'islam bépp la waaye sagub murid yëpp la waaye sagub njabootu maam Cheikh Ibrahima yëpp la li tax nag ma ne sagub murid yëpp la ku di wax sëñ Ibrahima Mbaye am na koo xamante ni ab tijaan lañ koy tuddee li mu joxe ci ndogu yi lu am solo la toujours yaa ngi dégg muy lim bi li nga xam ne ab tijaan moo koy def waxtu ne bis bu set fukki junni la ciy joxe di ko barkeele ci ndogu yi kon sagub jullit yëpp la du ma yem ci Baye Fall du ma yem ci murid yi te ñooñu itam bëgg lu baax lañ moo tax tijaan bi dama ko naan waxtu ne rek nag ñu fasaale yow ndax yow li nga kii bi nga nekk tarixa bi nga nekk ba noppi ñëw fii nekk ca loola ba noppi ñëwaat di barkeelu kon am na loo yëg yëf yi nag yëg-yëg la waaw yëg-yëg la waaw. ñu fàttali tuuti ñi ngi ànd ak sëñ maam Cheikh sëñ maam Lamp Touba Toul mu jiite li nga xam mooy ndog xam naa ne sa waajur bu baaxoo rek Serif Assane Fall nga fàttali ñu ko Serif Assane Fall. waaw Serif Assane Fall naaru Kawsara moom li ñuy wax rek moom dégg naa ci mag ñi ñuy wax ne daana wax ne ñëwewuma bor dama am pay mu dooroon jëmm joo xamante ni ndeysaan war nañ koo sant ñun bu baax a baax ndax lii lépp moo ñu ko xàllal waaye nag di santam soxna si la waajuram moom mook sëñ Modou Moustapha Fall ndax lii lépp ñoom la loolu ñuy wax ci añam ba ak kiyam ba ca ndab ya mel na ni moo sabab lii lépp ndax am na ku daan wax naan ndawal googee nga xam ne daan nañ ko jox te yàlla dogalu ko soo ñëwee tey diggante njabootu sëñ Moustapha Fall ak njabootu Serif Assane Fall ak njabootu maam Cheikh Ibrahima yëpp rek ndax benn bopp la rek da ngay daal di gis ne ndawal googa feeñ na incha allah jërëjëf. kon xam naa ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. alhamdulilah jërëjëf soxna si yow itam ñu ngi lay sant bu baax ndax lii lépp itam ak yaatal la ndax damay wax ne yéen ñi nga xam ne da ngeen a bokk ci yoon yi nii ngeen di def bu ko ñëpp doon def benn kii du am ndax xëy na am na ci ñoo xam ne xëy na ñàkk xam a tax bu ñëwee ca mbedd ma rek dañuy seet ñenn rek ñu jël leen fekk ñooñu amaana li ñuy wax sax mën naa bañ a demee noonu te suñ jëwriñ ji muy sëñ Amdi Xadi Fall yàlla na fi yàgg te wér lim gën a bañ ci liggéey bi mooy ku koy yokkal te demeewul noonu fi ne boo bëggee lu ko neex ba tax nga yokk liggéey bi su la déggee rek di nga xam ne moom bëggul noonu moom li muy bëgg mooy ni muy demee rek nga di ko nettalee noonu moo tax yéen ñi nga xam ne yéen ci bokk su ngeen dee wër ñi nga xam ne yéen jàpp ngeen ne xam nañ ci dara di leen introsé ngir ñuy wax ni mu demee loolu moom yéen ñi ngi leen ciy sant waaye nag loolu seenu xam la yéen waaw seenu xam la ndax boo tasee ca mbedd ma koo xamante ni xëy na xamul ni yëf yi doxee nga laaj ko mën naa wax ba wax loo xamante ni sax rek ku koy déglu ku toog di ko déglu
dafay xaw a doy waar ci moom moo tax ni ngeen def yéen ñu ngi leen sant bu baax te ñaan nag ci barke maam Cheikh Ibra barke Cheikh Serif Assane Fall barke sëñ Amdi Khady Fall mi nga xam ne moom lañu liggéey bi mu yokku leen aar leen sàmm leen def rajo beeg yëpp mu doon dem ba doon ay télé yu mag a mag ñu koy seetaan fii ci biir réew mi ak ci bitim réew ñi ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp tey ziar ñëpp tey ñaan nag ndog yi nga xam ne ñu ngi ci catli tey séentu ne mën naa am koré di suba mën naa am muy ginnaaw suba waaye ñun moom weer wi génn ñoon amuñ ci problème ñun suñu yoon nekkul ci weer fi mu ne bu newoon weer bu amoon ndigal suñ tubaab mu ne continuer leen dañuy wéyal moo tax ñun daal ñi ngi def ci li nga xam ne moom la ñu digal muy toggi ndogu di déglu sëriñ bi su ne nan war it ñu wari wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. laa ilaaha illallah. jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñooy bàyyi xel Mourad TV jërëjëf mbokk yi nga xam ñooy bàyyi xel rajo Touba Fall FM 105.5 jërëjëf ñi nga xam te ñoo bàyyi xel Kaw Sawra Fall TV ñi ngi fii ci kër Maam Cheikh Ibrahima Fall Lambaye Mouridina moom moo jiite li nga xam mooy wàllu wàññi sëñ bi ginnaaw bu leen nuyoo bu baax ziar la ak weeru tedd wi nga xam ne sa maam ju baax ja moo ko tàmbali woon ca njaareem daan ko defal Seexul Xadim tey nag yàlla dogal ñu ñëw fii ci diwaan Touba di ko togg di ko jub si Seexul Xadim sëñ Mountakha Mbacké xalifa général des mourides loolu loo ci wax ginnaaw bi nga nuyoo bu baax a baax mbokk internet yi nga xam ñoo lay seetaan tey. waaw di sant bu baax rek tey ñaanal bu baax Serigne Mountakha mi nga xam ne suñu borom dogal na mu nekkal fi maam borom Touba te di jàmbaar lool nag di ko ñaan yàlla suñu borom mu yàgg fi te wér di ko ñaanal baax sëñ Amdi Khady Fall suñu borom yàggal ko fi moom mi nga xam ne mooy jëwri maam Cheikh Ibrahima Fall ak njaboot gi Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall bi yëpp ak seex yi nga xam ne suñu borom dogal na ñu topp Serigne bi ca Serigne Touba ba ca maam Cheikh Ibrahima Fall ba ci njaboot gi nga di ñaan bu baax nag mbokki taalibe yi nga xam ne suñu borom dogal na ñu daje fi te liggéeyal yàlla rek tax leen jóg tey ñaan nag suñu borom doole ñu tawféex ñun duggee ci weer wi ci bisimilah rahmaani rahiim génn ko ci alhamdulilah rabbil alamin jërëjëf sëñ Maam Cheikh wàllu waañ wi ak jiite gi nga xam moom ngoo jiite ak li nga xam organisation waañ wi. waaw organisation waañ wi de moom dara jiituwu ci jëfe ndigal rek ndax moom mboolem ñun fi nekkal bi suñu borom dogalee sëriñ bi woote. murid yëpp danoo wuy si waaye kenn ku nekk daa am lu la féetale ngir nga taxawul fa sëriñ bi ba ak bëggam am fa fii nag ci waañ wi yàlla suñu borom dogal na sëriñ maam Cheikh Zikrula ak sëñ maam Cheikh Toubatul Njañ mu Cheikh Serif Assane ñun ñaar ñii la sëñ bi boole jox ndigal ngir ñu taxaw fii ci liggéeyu nga xam ne mooy waañu ndogu yi ban fi tàmbaleeg léegeet wax dëgg yàlla ñu ngi ci amaatu cant bu baax di ci gërëmaat mbooloo mi nga xam ne suñu borom dogal na sëriñ bi boole ñu tan doon mbooloo moo xam ne ku leen gis xam ne rek li leen indi fii xam nan ko te ñor na leen lool te kenn ku nekk yaa ngi dox jëm ci ndax it mel na ni lan waxoon sëriñ bi ni loonu digal dinañ ko def loonu tere ñu bàyyi suñu borom dogal na ba leen sëriñ bi digaleeg léegi ñun ñi nekk fii ci waañ wi waxagul leen bàyyi leen lii kon day mel ni ñoom benn baat boobu dafa mel ni dafa mënu war a ñàkk rek waaye baat ba leen ci gën a ñor daal te indi leen fi moom lañ taxaw muy jëfe ndigal ndax sëñ bi day wax ni mag ñi dañuy nette ne Cheikh Ibrahima dañu woon sëñ Touba loo ma digal dinaa ko def te fi si numaa jaar ci looy tere dafa mel ni royteef boobu nag ci la nekk nii di sant bu baax nag jëwriñ yi nga xam ne suñu borom dogal na ñoo dox suñu diggante ak sëriñ bi tey jëlee ndigal sëriñ bi dinu ko indil di ñaan nit yàlla suñu borom dëgëral leen te wéral leen ba lépp loo xam ne suñu borom dogal na jëlee nañ ko sëriñ ba indi ko suñu loxo saa borom defal ñu tawfeex joo xam ne dañ ko mën a taw ba defal sëriñ bi ak bëggam. bëggoon nañoo xam ban heure ngeen war a ju nga préparé li nga xam ne mooy mbana yi nga xam moom lañ war a taal fii ci kër gi. waaw léegi bin xëyee ci waxtu 6 heures 5 heures ba 6 heures ci lan tàmbalee joxe ndab yi bi ne joxe ndab yi kilifa yi danoo joxe woon ndigal ni 14h00 bu jotee nan yàq ndab yi yóbbu ko fii ci mbaar mi bu ko defee maanaam jébbal ko sëriñ bi bu nu àggee foofu nag daanaka ñun sunu taxawaay fépp donte fépp la waaye nag fii moo ci ëppee nga xam ne sunu xasee ba jël ndab yi ba yóbbu ko ca mbaar ma tegaat nañ ci yeneen loxo ku mel ne sëñ Cheikh Toubatul mu Cheikh Serif Assane di magi sëñ maam Cheikh mi moo jiitee liggéey mbaar ma ak góor yàlla yi nga xam ne suñu borom dogal na ñu ànd fa ak ñoom nga xam ne kenn ku nekk rek
la la sëriñ bi digal ñun bu ñu egsee ba jébbal leen ndab yi noppi nañ ci déggin ndax it liggéey la boo xam ni borom liggéey bi ku ko xam ku ne xam ni këram booy xool organisation rek boo ñëwee kër maam Cheikh Ibrahima Fall boo ko xamutoon di nga ko xam te boo ko xamoon it di nga am leneen loo ci dolliwaat kon mel na ni ban tàmbalee léegi ndax ba ci gétt gee sax am na ñun fa féetale ba ci matt mi am na ñu fa ba ci ndox mi am na ñu fa ne magasin bi am na ñu fa nekk kenn ku ne am foo xam ne da nga faa nekk ngir liggéeyal sëriñ bi ñun nag la yàlla suñu borom dogal ñu féete fii te dara bàyyiwuñu lu dul jaajëfi sëriñ bi loolu rek moo ñu fi dajale. loolu suñ bokki taalibe yi ñu mën a waajaat bu baax a baax liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall. waaw moom de di ko gën a bàyyi xel ndax nit moom bu xasee ba dénkaane fenn ak ruwam li ëpp doole mu gën la da ko faa war a yóbbu te it sëriñ bi danoo mënal ci saayir mënal nañ ci baatin te dafa am lu bari loo xam ne comme mënta ñàkk ci ñun te suñ ko amutoon ni dañ koy wuti buñ ko amee dañ ko war a fonk mooy kan maam Cheikh Ibrahima Fall kenn ku ne xam na ni mënta ñàkk ci ñun waaye ñun ñoo war sëñ am di xadeet kenn ku ne xam na ni jàmbaar la joo xam ne njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall gépp kenn ñoom ñëpp ñu jógee topp ci ginnaawam di déglu ndigalam ndax boo gisee barki démb bi mu joxee ndigal li njaareem kenn ku nekk doo ko def muy sa mbégte mu mel ni pas-pas yi dañ koo gën a feddliwaat bi ñu jógee njaareem ñëw fiit dafa mel ni ab coono nekkutoon ci ñoom te loolu ak bëgg moo koy waral kon li ñuy ñaan rek di ñaanal murid yi yàlla suñu borom wéral leen guddal seen i fan te dolli seen i xéewal tàggatal leen seen i xol ban nangoo jëfal sëriñ bi ndax it bu dul bi ñuy gane jamono liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall moo tax yàlla suñu borom binduñu dama ci nin koy waxee mooy bu fekkoon te tey Cheikh Ibrahima taxutoon ñu binduñu buñ juddoo feneen la ñuy gëm waaye nag bi ñu ñëwee jox suñu bopp Cheikh Ibrahima kon bi ñu bindee maam Cheikh Ibrahima Fall la tax te it mag ñi nga xam ne suñu borom dogal na day ñu nekk fii nekk suñu kanam suñ leen xoolee ñun waruñoo doon ay yaafus te it dañuy faral di wax ni da ngay man ba mënatoo sag bëgg di yokk sag man di wàññi ko ni sëriñ bi waxoon nag ni du ma ni kenn kaay ma yen la waaye ku tee ñu taxaw sama kanam bëgg a yenu ma yen la loolu moo nu jàpp danoo bëgg mu yenn ndax xam ne ni ku mu yenn ku ne dina la ko taawul te di ñaanal yàlla suñu borom yàggal ko fi te wéral ko mbooleem ku fi teew ak ku fi amoon yéene teew ku ci def saw ñaq mbaa nga def sa xalaat mbaa nga def sa carte ñi ngi ñaan yàlla sëriñ bi fëlal la ko ci barke maam Cheikh Ibra di ñaanal baax nag tere yi nga xam ne suñu borom dogal na ñu teew fi tey jumtukaay yi maam Cheikh Ibra saa borom dool leen ak yokkute ba kenn ku nekk fa nga ci bëgg a àgg Cheikh Ibra Fall yóbbu la fa ñi ngi santaat baax a baax jërëjëf Sanawa jërëjëfati la ilaha illallah. jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñooy bàyyi xel rajo Touba Fall FM 105.5 waaye mbokk yi nga xam ne ñoo ñu bàyyi xel ci biir réew ak ci bitim réew Mourad TV di wax ni nag na ngeen wéy di abonné ak a partagé loolu dina tax liggéey bi gën a jëm kanam ba tey ñi ngi fii ci Baye Fall gi ëttub Maam Cheikh Ibrahima Fall Lambar Babu Mouridina tey nag ñi ngi ci section bi nga xam ne ñoo yor wàllu li nga xam mooy bernde bi macha allah xam naa ne dinañ ci leeral ci kanam sëriñ Amdi Khady moom sëriñ Aziz Fall moom sëriñ Mor Talla moom Maam Cheikh Ibrahima Fall Lambar Mouridina ak sëriñ Amdi mu sëñ Cheikhouna di jaajëfal bu baax a baax sëñ Modou Fall mu sëñ Amdi Yacine Fall ak mborom njaboot Maam Cheikh Ibrahima Fall gépp kon sëñ bi ginnaaw bi ñu doon nuyoo ziar la ak rajo Touba Fall FM Mourad TV. waaleykum salaam wa rahmatullah mbokki Touba Fall FM ñu ngi leen nuyu di leen siyaare di leen jaajëfal bu baax a baax si taxawaay yi ngeen ñu taxaw si liggéey bi si waañ wi ñu nekk muy fi ñuy séddalee bernde yi muy sombi yeeg añ beeg yëpp rek ngeen ñëw fi tey ngir yaatal liggéey bi ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen nuyu di leen siyaare. lan mooy organisation liggéey bi nga xam ne fi ngeen féete muy wàllum bernde yi. waaw wàllum bernde yi de mooy mboolem lu fi ñoree rek ñu tàmbalee si café bu ñu xëy suba 6 heures 7 heures dañuy tàmbalee café gi nañ segg lu mat ñeenti mbanee café suba gi ngoon gi ñaar bu ñu jógee si café gi doo di jëm si sombi yi sombi nag ñaar fukk lay doon wala fukk ak juróom-ñett moom la koy sëñ bi def ba ñu tàmbalee ba léegi. mooy ndekki yi. waaw mooy ndekki yi bokkut ak añ bi añ bi xam naa ne une heure pile dinañ tàmbalee séddale añ bi nag juróom-ñaar fukk lay tàmbalee jëm suuf juróom-ñaar fukki mbana lay doon jëm suuf li si ëpp daal juróom-ñaar fukk lay doon waaw day doon ceeb bu ëllëgee mu doon mbaxal bu ëllëgee mu doon macaroni ñett yooyu la koy sëñ bi def
waxtu wu jot bu nekkee macaroni juróom-ñett fukk lay doon wala juróom-ñaar fukk ak tuuti bu nekkee ceeb juróom-ñaar fukk lay doon bu nekkee mbaxal benn fukk ak juróom lay doon moom lañ koy faral di def li si bëree bëri bu ñëwee nag buñ paree mboolem ku yoroon mbana ñu seddoon la si ngay togg ndogu dañ lay rappel nga ñëw fii ñu joxaat la cin wala ñu tibbala sa bool nga yóbbu noonu lañ koy defee waaw. gis nañ tamit tàkkusaan bu jotee dinañ commencé taal sombi reer lay doon wala ndekki suba lay doon. sombi ndekki lay doon dañ koy taal si guddi gi moom lañ koy taal mu fanaan bu ñu xëyee suba bu ñu joxee café gi rek jublu si sombi yi ndax dañuy bëgg ñi doon laabal ndawal geeg ginaar yi buñ jógee si loolu rek dal si sombi yi bu ñu dalloo tuuti mbaxal mi wala macaroni yi doo da ñëw waaw loolu la ñu jublu si liggéey bi waaw. yan soññee ngay soññee si taalibe yi. waaw xanaa ñu gën a takkuwaat laxasaay bu baax a baax rek doon ànd ak liggéey bi nag suñu am di Fall moom sëñ Seexuna suñ jëwrin ak sëñ Muudu Fall ñooy ànd liggéey bi ak mboolem ñu bokkal mboolem taalibe yi rek ñooy ànd liggéey bi wax dëgg yàlla liggéey bi rafet lool bi weeru koor wi tàmbalee ba léegi bis bu set ñoo koy ànd muy suba muy ngoon waxtu jot daal daanaka bu ñu yóbbee ndog yi rek dañuy jubluwaat ci segg café gi ngir mbooloo mi fi nekk ñëpp rek ñu mën leen a jox ci xéewal yi noonu. dafa ma ne ren liggéey bi kawe na bu ñëwee fii ndax liggéey bi am na solo bu baax a baax gis nañ ni ajmu bi passé njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp dem nañ Njaareem mu doon taxawaay bu am solo la ñu xam ne tamit cosaanu ndogul maam Cheikh Ibrahima Fall Njaareem da cee am doole. ndeysaan Njaareem di sëñ bi daa xam naa ne yërmandeem ak bëggal leen aw yiw moo waral mu yëkkatiwaat liggéey bi yóbbu ko Njaareem ñun ñëpp kenn ku ne màngaat wuti juwaat Njaareem ba ñu àgg rek juróom-ñett fukk la taal si macaroni muy guddi gi yàlla xam ne dañoo séddale ba 4 heures du matin ñoo ngi séddale reer yi bu ñu xëyee suba mu togg 110 mbana la togg ak fanweer mbanay sombi ak lu teg moom la ñu togg daanaka daal dañoo yendoo bernde ba ni ñu ñibbee wax dëgg yàlla tubaarkàlla daal lépp doy na xanaa dañ koy delloo ñaanal rek moom Sëñ Amdi Xadi Fall sa borom yàggal aw dundam te dolli ak wéram ba lii muy naalal liggéeyal Seex Rafal lépp yàlla na ko àggale te ñu ànd koog moom ànd koog suñ jëwri yu baax yi nga xam ne moom la ñu àndal liggéey bi wax dëgg yàlla ñoo ñu teg siw yoon waxtu jot ñoo ñuy dimbali ba li ñu bëgg si liggéey bi rek ñu di ko amee nu kawe njorte waaw xanaa bu kee rek nga. gis nañ tamit njabootu Sëñ Amdi Xadi bëgg nañ lool sombi lu sekk la sombi. sombi moom xanaa day cosaan nga xam ne suñu maam Serif Assane moo ko tàmbalee woon daan ko def waxtu jot fu ko gan fekk mu jox ko sombi waxtu jamono jooja nag day gan gu mën di ñëw loo sori ak loo sonn boo ñëwee bu la dalalee da lay jox sombi bu ko defee sab coono wàcc nga mën a dundaat bu baax a baax si ni nga bëgg a dundee lépp lay faj mboolem luy biir buy metteeg nangam dóoral si sombi bi rek wallaahi boo si dóoree lépp day saafara waaw jërëjëf Fall. suñu Seexuna ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar. sëñ Amdi waaw kay soxna si ñu ngi lay fay nuyoo bu baax a baax di leen siyaar bu baax di leen jox seen wàccuwaay di rafetlu bu baax a baax nag tànki ñëw yi ak yi dem yëpp di ñaan ci doole Cheikh Rafal mu defal leen ko aw yiw ba li ngeen ci yéene lépp ba liggéeyal ko maam Cheikh Ibra suñu borom defal leen ci lu kawe njort di ñaanal bu baax a baax sëñ Amdi Xadi mi jëwriñ ni Cheikh Rafal suñu borom yàggal ko fi bu baax a baax noonu lay ñaanal tamit suñu Cheikh Fall borom ndigal mi nga xam ne mooy borom rajo bi suñu borom dolli ko kattan ba mën a eggale liggéeyu maamam yëpp moo njabootu Cheikh Rafal gi yëpp nag ñu ngi sant bu baax waaw. jërëjëf sëñ Amdi ginnaaw nuyoo bi ak ziar bi li nga xam mooy organisation bu am solo bi nga xam ne njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall def na ko rawatina fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall nga xam ne sëñ Amdi Xadi Fall mooy xalifa bi nga xam ne ku ñëw rek ndox sax boo ko jëndee dalaa neex. waaw loolu lépp nag ay taalibe yu dajale rek dak di sàkku ngërëmul sëñ bi te dañuy sàkku bu baax a baax ngërëmul maam Cheikh Ibra ndax it yëf yi bi muy doog a door kenn ku ci nekk dañoo toog waxtaan bi ñu toogee waxtaan def ko ay commission bu ci nekk ñu am lu la féetale ci wàllu liggéey bi nga xam ne mooy liggéey bi ci kër Cheikh Rafal gi nga xam ne lenn lu mu mën a doon tey jii boo ko bëggee xam ci kër gi mënees na laa yóbbu ci commission ba nga xam ne ñoom ñoo ko yor nga xam ne leeral boo ci bëgg mënees na koo leeral waaye ñun ñi nga xam ne nag ñooy commission bi suñ jëwriñ jët sëñ Modou Fall mu sëñ Amdi Yaasin kon ñun comme ni la ko sëñ Amdi sëñ Elsi Mor Talla waxee rek ñun ñoo yoroon li nga xamante ne mooy wàllu bernde bi nag tàmbalee ci café yi comme ni ko sëñ Amdi ba ci li nga xamante ne mooy xéwal yi ñu war a jëfandikoo
lépp lu mu mën a doon buñ ko toggee fan ko war a toggee pare day ñëw jébbal ñu ko bu ko defee ñu xool ni nga xamante ne bi noonu la ko askan wi soxlaa noonu la gën a jekkee noonu la gën a yelloo ñu fexe ko ñi nga xam ne ñoo ne ci kër gi jote ci noonu pour wàllu xéewlu loolu nag ñun ñoo ko yor waaye leen li nga xamante ne bi mooy yeneen yi nga xam ne ci biir kër gi leen lu mu mën a doon am na commission bu ko yor boo xamante ne bi xam naa tey jii boo ci bëggoon ay leeral yi nga ci mën a am yu wér a wér ñoom moo ko mën a leeral waaye fii ci wàllu berew daa comme ni la ko sëñ am di waxee noonu rek la demee ñu tàmbalee ci café gi ba ci sombi bi ak añ bi lépp lu mu mën a doon rek bu ñëwee ci suñu loxo lañ koy teg bu ko defee ñu xool nu mu gën a rafete gën ne jaajo ñu doxale ko ne jaajo xam naa ñu soññ taalibe yu baax a baax ñu wàccee kàddu bi. waaw soññee bi moom dañ ci jiite suñu bopp ndax it wax dëgg yàlla fi nekk nii képp ku mu mën a doon ak foo mën a nekk te bokk ci njabootu Cheikh Fall mbaa nga doon ko bëgg lu baax war ngaa xëccaat sag laxasaay ba mu gën a teg nga fas yéene doxaat ci yoon wi ndax it ñi fi jaar ñëpp jàmbaar lañ waaye fi ne liggéey bi boo xoolee yokk na yokk goo xamante ne bii képp koo xam ne suñu borom boole na la ci war ngaa xëccaat sag laxasaay gën a dollee góorgóorlu baax ndax it comme ni ko sëñ di waxee nee na fii li fi nekk doonul luy maye doonul luy leble li fi nekk day jaay te dee sax du ko maye waaye dee wet moo koy maye lu dee wet di maye nag képp koo xam ne bëgg nga cee bokk wala nga bëgg cee jariñu war ngaa xam la koy may nga dox jëm ca loolu nag mooy gën a takku gën a góorgóorlu gën a xam li nga bëgg lan la nga dox jëm ci ngir mën cee jot kon ñu ngi ci soññi suñu bopp di ci soññ mboolem taalibe yëpp nag di ci soññi mboolem ku bëgg lu baax ak tarixa boo mën a bokk ndax it nag gaal gu takk di dem la te it fa mu jëm fu nu am yaakaar la loolu nag bu xewee kenn ku ci nekk boo bëggee yóbbal bu baax mbaa nga bëgg a fay ko ëllëg la lay dimbale rek mooy nga def ci sa yóbbal bu ko defee bu ëllëgee fu ñuy fayee man laa fayaale kon ñi ngi sant bu baax tey wàcce suñu kàddu foofu te di leen jaajëfal yéen it di leen ñaanal suñu borom barkeel seen liggéey bi ba li ngeen ci yéene lépp ngeen mën koo matal ci doolay maam Cheikh Ibra seen tànk yi ñëw yeeg dem yëpp comme ni ñu ko waxee léegi suñu borom defal leen ko aw yiw ba li ngeen ci namm lépp ngeen am yàlla yokk seen capacité yokk garaadi ba fépp fu ngeen bëgg a egg seen liggéey bi ngeen liggéey ngeen egg foofu kawe njort kon ñi ngi sant bu baax tey ñaanal sëñ Amdi Khady Fall mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak njaboot gi ak taalu bi yeeg ñëpp ñu mën a doon rek suñu borom defal leen fanu gudd ànd ko wér jërëjëf laa ilaaha illallah. jërëjëf Moutalla Sow Sa Touba jërëjëf mbokki internet yi nga xam ne chaque jour saa su ne da ñuy bàyyi xel ci rajo Touba Fall FM 105.5 ak Mourad TV bi réew ak ci biti réew ñi ngi ci weeru koor weeru maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina tey ji ñëw fii ci njabootu Serif Assane Fall Naaru Kawsala xalifa bi nag xalifa général de Baye Fall Serigne Amdi Khady Fall di ko ñaanal suñu borom guddal fante wér cëram ñi ci koor gi xam nga koor gi wax mat mi nga xam ne mooy wala togg ndog yu Serigne Touba Xaadimu Rasuul wala jëm ci Serigne Mountakha Mbacké xalifa général des Mourides tey ñëw fii nag ci matt mi Serigne Assane Fall moom Serigne Cheikhouna Fall moo ko jiite ànd ak ak njabootam ngir ñu war a xar mattum maam Cheikh Ibrahima Fall wala ko togg ay ndogu fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp mu dem sëñ bi ginnaaw bu ñu leen nuyoo ziar la bu baax a baax rajo Touba Fall FM ak Mourad TV ñu seesi leen tey fii ci diwaanu matt mi. asalaamaaleykum wa rahmatulah ngi siyaaru mbokki taal bi yëpp si ndigalu jëwriñ sëñ Saliou jël leen wax di ñaanal xalifa général sëñ Mountakha mu yàgg fi loolu te wér loolu tamit la ñuy dellu di ko ñaanal Serigne Amdi Khady Fall sunu borom yàggal ko fi loolu tamit ànd ak wér si barke Serigne Touba waaw di leen siyaare yéen tamit bu baax a baax. nu ngeen def ak liggéey matt mi. sant rek sant bu baax a baax comme ni ko mbokki taalibe yi ni ñu ko joxee mbokki taalibe yi seen ndigalu Serif Assane Fall mu sëñ Cheikhouna waaw moom maam lu dem ak matt mi daal saa bu nekkee fii daal nu am ñoo xam si ni yàlla dogal na njaareem lay jógee gis nga ko am na si yoo xam si yàlla dogal na fii lañ koy xare tamit fii lañ koy xare gis nga mbokki taalibe yi ñoom ñu ngi si sax. waaye tamit loo xam si ni moom lañ taal si mën a tamit moom la ni saam si mat di ko jox mbokki taal ñu koy kii ndax soo waxee taal ma wax mat soo waxee ndox wax mat waaw. bëgg nañoo xam ba xam matt mi fa yan région lay jógee wala boog ci Sénégal lay jógee. waaw matt yëpp moom Sénégal lay jógee moom am na si yoo xam ne sax Casamance lay jógee moom waaw am si yoo xam si yeneen dëkk yi goxante yi waaw. ndax mën nañoo xam chaque jour limu matt mi ñaata cula lay doon. ñaata. ay saam lañ koy def nag waaw mbanalu ne ñeenti matt lay doon yenn saa yi day toll si 130 yenn saa yi mu dem ba 150 sa wala 160 waaw. ci ay mbana. si ay mbana waaw. yan taxawaay ngeen am ci matt mi. taxawaay bi gis nga comme ni ko mbokk taal bi taxaw rek xam si ne moom chaque jour rek si ndigalu jëwri nii fexe mu bañ a manqué rek
saa mu demee ba kii tamit da nga gis góor yàlla dañuy takkuwaat di ko xaaraat pour mu bañ a manqué. am ngeen heure pause wala boog sunna bi yëpp ngeen di liggéey. waaw moom dañ si nekk ba 6 heures rek suñ saamee ba noppi rek ñu mën a dem dalwaat su fajar tamit ay 3 heures du matin ba jëwri di ñoo fi nekkaat waaw nekkaat saamaan mat yi joxe ko ba keroog heure bi rek gis nga ko ba heure moom gars yi dañ si nekk di xaar rek waaw ba keroog sëñ bi di am li mu bëgg rek waaw. ñu ngi lay sant bu baax jërëjëf soxna si ñu ngi lay sant waaw di la gërëm waaw. jërëjëf Mourtalla Sow Sa Touba ba tey ñu ngi ci matt mi Baye Assane Mbaye Kéemaan liggéey alalu maam Cheikh Ibrahima Fall lamp ba bi mu dina maa ngi lay nuyu bu baax Baye Assane. Yaay Fall ñu ngi lay siyaare. doxali lu matt mi. doxali matt mi lu yomb a expliqué la mooy liggéey bi fii mu toll nii kenn ku ci ne xam na ne ku wax ay togg ku ne di nga tudd mat nag daa yàgg ci yoon yi ndax kii taxan ak kii root ak kii buub loolu boo dee xool baatub tërbiyewu dëgg noonu la xam nga baatub tërbiyewu maanaam taatombe gi moom ngay indi muy taxan baa gi mooy buub raa gi mooy root loolu mooy kër maam Cheikh Rafal boo xoolee fii boo duggee taxan maa ngi nii mooy matt mi boo doxee tuuti basee baa nga fa mooy ndox mi fi mu toll nii gars yi bu ñu liggéeyee ba noppi ngoon gi da ngay gis dañuy buub loolu mooy baatub tërbiyewu kon bu kenn dikk nag jàpp ne fii amoo loo def moo xam nga xeeb la ngay defam déet forme sax ci liggéey bi la kon loolu taxan mi ngeen ñëw fii di ko lijjanti mooy li am solo mooy matt mi nga xamante ni su dikkee bu góor yàlla xasee xëy dégg naa ngay laaj ndax noppalu déedéet noppalu amut wàcc amut ñoom bu ñu demee ba def li ñu war a def lépp dañuy toog nu pause xool ba keroog ñuy jotaat ndigal li ndax ñoom yaakaar naa boo gisee nii nuy def nii di xar buñ ci jógewaatee dañuy dem ba saam ko xam nan ñaata mbana lan war a mën a saam bala noo bàyyi dëgg danoo xam mbana yi nu saam ko teg ko ne pour waaj matt mi loolu mooy wàllu matt mi waaw. ñoo xam ba xam fan lay jógee. matt mi. daa mën ab conteneur wàcc na. waxuma la conteneur mais ay camion dina am conteneur ni conteneur yi ginaar amee noonu la conteneur matt amee kenn ku ci ne da ngay jaayante yii dañ koy jëlee njaarim indi ko ñii dañuy jaayante indi kenn ku ci ne am na seret yoo xam ne yenn saa yi sax dañuy taxan mooy li ma la wax léegi rek kon da ciy duggaat bu kenn xeeb dara ku tudd togg tudd matt am na ñoo xam dañuy def seretu matt indi ñii conteneur ñii camion kenn ku ci ne lii rek lañu indaale waaw. jërëjëf sëñ Assane. Yaay Fall ñu ngi lay siyaare bu baax di ñaanal Serigne Amdi Khady mu yàgg fi loolu tam ànd ko wér di ko ñaanal kilifaam gii nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadul Mountakha ak góor yàlla yii nga xamante ni waa kër Serigne Cheikhouna ak waa kër Serigne Sidi Fall ñoom lañ dajale jox leen wàllu matt mi di leen siyaare bu baax a baax di leen ñaanal fan gudd ak wér ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru koor nga xam ne tey jii la séntu bu njëkk ci weer wi ci fii ci Sénégal kon loolu la ne tàggoog yéen wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. laa ilaaha illallah. jërëjëf Mourtalla Sow Sa Touba jërëjëf mbokk yi nga xam ñooy bàyyi xel Mourad TV rajo Touba Fall FM 105.5 biir réew ak ci bitim réew ba tey ñu ngi ci waañu Serigne Amdi Khady Fall tey nag ñu ngi ci waañu añee fi nga xam ne fi la ñuy toggee li nga xam mooy bendar yi nga xam mooy suñ mbokki Baye Fall yi ci lan wala xewloo macha allah Baye Modou ginnaaw bi la ziarloo bu baax a baax rajo Touba Fall FM ak Mourad TV. waaw ginnaaw bi ñu sant yàlla jël ci yàlla bi di sant sëñ Mountakha di ko ñaanal mu yàgg fi te wér di ñaanal sëñ Amdi Khady Fall mu yàgg fi te wér yàgg digal nu yàgg ko jëfe ndigal li waaw ginnaaw loolu nag maanaam waañ wi nga may laaj mbirum waañ wi nag bañ umee koor ba léegi ñoo ne ci waañ wi wax dëgg yàlla waañ wi ni ko sëñ bi bëggee daal moo di bernde yi ndax ba mu nuy yabal ci waañ dañ na ngeen yaatal ndax Kawsara doonatu Kawsara moom dong Kawsara ñëpp kon nag ku fi ñëw na ngeen ko yaatal moo tax it la ma nu digala nu nga ca ku ñëw daal yaatal nan la waaw ba liggéey bi tam wax dëgg yàlla ban commencé ba léegi amuñu fi benn rëq-rëq daal boo xam ne xam nañ ko fi ndax lépp doy na waaw bu añ bi ñëwee dina doy bu reer bi ñëwee dina doy waaw loolu nag leen fi sëñ bi sant nu taxaw waañ wi góor ak jigéen mag ak ndaw ñëpp ànd nañ ci ndigalu sëñ bi ku ñëw ñun la sa ci ne ngi ko amul ci loolu la demal ci lee nga dugg fa nga liggéeyal sëñ bi loolu te wax daal jëfe nañ ko waaw ne ku ñëw tamit di nga mën a def dara. waaw ku ñëw rek def dara ndax fii ko moom kenn du fi toog la xëy na boo mën ngaa indi rootim ndox mën ngaa xolli oignon mën ngaa xolli soble mën ngaa defar sa matt moom kii sax mën ngaa dem jëli matt andi loolu lépp ci liggéey bi la waaw moo tax it ñoom ñëpp jàpp nañ ci wax dëgg yàlla niñ ko sëñ bi bëggee te kuy ñëw itam la nga yor ca sa kër di nga ko ëndaale def ko ci sa cin waaw pour bëgg mu neex xam nga
ku yokkul daal yaa wàññi waaw loolu nag la fi waañ bi nekke waaw. ñaata cin ngeen di togg par journée. maanaam journée bi cin yi nag daa yemul fenn ndax bu dee bésu ajuma dañu yokk si ndax ni fi ñëw day xaw a takku waaw deneen taal juróom fukk ak juróom den taal juróom benn fukk den taal ba juróom ñaar fukk dañ ko def ay añ bu ñu xëyee soom bi dañ taal ñaar fukk waaw. ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. jërëjëf yàlla na seen télé bi. Fall FM yàlla na bokk ci rajo yi gën a siiw ci àdduna bi ci daraja sëñ Cheikh Ndigal Fall borom rajo bi jërëjëf. La ilaha illallah